mbokk yi ngeen xam ne meaning between maanaam wala boog BRB meaning ay nganday maami hacker lañu. waaw boobu ngeen xam ko nag bu ci kenn dugal seen xaalis. bett nañ ma lool dama def na moom site bu baax la boo xoolee te ji ñu lay bindal fii naan la xawma unable to withdraw please contact customer service. kon yooyu ay caaxaan la rek naan la kenn mënoo ko retiré rek contacter service client bi ay caaxaan la ay kàcc la. ba ak bii nii mu bindal la yow minor already has electricity bills that have not been paid. naan danga am maanaam sa mineur bi dafa am benn xawma maanaam loo xam si daal da war a fay ci courant bi nga xam mooy miine. Please view the purchased line and pay the electricity bill. If you have any questions, please feel free to contact us or review the terms of service at the bottom of the website. ay caaxaan la rek lépp ay caaxaan la rek waaw naan la xawma contacté ñoo ak nangam ak yooyu yëpp maanaam li ñu jublu rek mooy lii moom boo leen contacté du la faale te bu nekk boole si maanaam sa xaalis bi moom dem na kenn waxatu ko waaw mett na lool.